képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokk yi gannaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na yàlla boole jéggal di fàttali suñu bopp nu fab suñuy pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf teg ko ci taqwallah mooy nag ko yàlla santaane te bu mu nu seen mukk fu mu ñuy tere te di ñaan yàlla ñun ñépp saa bu ñu koy wuy ci na fekk nu doon dëgg-dëggi jullit tomb bi ñuy fàttalante suñu borom moo wax ci alxuraan ne fa dakkir in nafaati dikra am na feneen fu mu wax ne wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin fàttali mën naa fàttali fu xamoon ba noppi ba tàmbalee wàcc ay yaxoom ndax miin gum ko miin waaye mën naa amal njariñ lool moom fàttali ci koo xam ne xamagutoon tom bi ñu fàttali mooy li ñu fa dajale julli moomu kenn nattableetu ko nu mu toll ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni bopp ci jëmm ji dox kenn ku ne xam na ne luy dox di dem saa bu dogee bopp ba aw turam dana soppi ko du tudd diw moom tuddoon du tudd lam tuddoon kon kenn mënta dund di dox di def ay yiteem te fekk tàggoo na ak boppam ba waaye nag am solo gum am solo suñu borom fonk ko tax na mooy benn ci yi nga xam ne ba ko yàlla di jox yonent bi daf koo woolu yónneewut ci moom kenn waaye am solo gum am solo it bokk na ci yitte ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ba mu fiy bàyyi ko di nëbb ci suñuy gët bokk na ci la mujj a wax as-salaata wa ma malakat aymanukum maa ngi leen di dénk julli di leen ko dénk ak ku ngeen jaboote kon moom lu nit miin daal di koy tàmbalee yàpp wala du sax ci moom dara te moo ne am na ci yooyu rawati ak jaamu yàlla lu ko nit gën a mën a def lu ko nit gën a def mu gën a neex ci ndax roo lay dundal tey di làggal ay cër ci jëf lu baax moom julli nag am na ay charte kenn du toog ba mu neex ko rek mun a ñokket fekk waxtu julli jot na rek muy def ni gaay déedéet am na fu muy jaaree ku bëgg a xam charte na dem te waroon xaw ko yëm dendal leen luy charte jut doon nañ fi misaal keroo ne ëllëg kenn du lay ak suñu borom naa ko dama xamutoon xam lu yomb la te nit dana xam loo xam ne xam sarti julli ak arkaan ya moo ko gën a jafe foofu nit mën naa xam lu gën a jafe xam sarti julli ak arkaan yi julli ak waajibati ak xam waxtu julli loolu moom moo ci gën a yéeneeti am na ñoo xam ne ca jamono yu jëkk yi ci Tuubaa dawul xam waxtu julli lu tax saa bu waxtu wi tàbbee jumaa ju mag ji ci penc mi dana sone bu sonee na teg te wóote wuñu lu ñuy def dañuy xam ne waxtu julli bee tàbbi day na teg ab diir boo xam ne dem wuti ndox xaj na fa wala sang bu dee julli ci àjjuma la ñu sago nodd suñ nodd day day néggandiku ab diir ba ñaman a ñëw na ñu sago kon bokk ñu baree bari ci waxtu julli moom foofu lañ ajoon seenu xam waaye léegi si fi mu ne kenn ku nekk ñu ngi ci jibaam mi ngi ci jibaam loo xam ne am na fu muy jaar waxtu saa bu jotee mu fàttali ko ndax kooka day moom sax moom fàtt kon boog lay woo moom day daal di dagg fi saasi kon boog lu am solo la bu ñu mënta wax ne mooy la ëpp solo ci dundub jullit bi moom daal itam la yàlla leeral bam leer nañ
li mu leer ba mu leer nañ mooy saa bu ñu demee ba nga xam ne fitna da juddu ba kenn talatu sax lekk ak naan moom du tax julli taxaw wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum taifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihata suñ demee ba fitna juddu ba nga xam ne kenn talut lekk ak naan ndax ci yu tax julli taxaw foofu lañ gisee fu yàlla détaillé benn ci yëm détaillé am na yu détaillé yenn waaye boobu julli la ci tànn ne bu julli bu waxtu fitna amee ba kenn talatu ko du tax julli taxaw nii la ñuy julli loolu it ku dem ca waram xam-xam ñoom dendal ne dama dégg ñu ne fitna bu amee tax julli taxaw it dana ko leeral julli ko kër yi muy dem mu mel ne nag kon lamboo na ay yëf yoo xam ne ka koy def connexion directe lii xew leen ñu koy wax live nga xam ne da ngay wax ñëpp di la seetaan nga toog fa nga toog moo xam muy wax jàmm moo xam muy wax fitna yam ca la musal kii julli saa bu yëkkatee ay yoxoom kàbbar bi ñuy tàbbee ci julli bi ñu koy tuddee takbiratul ihram li muy wane mooy am nañu daan nuyoo noonu seeni kilifa yëkkati ay yoxo taxaw waaye julli bi nag moom su ko defee la ne misaal mooy màggu suñu borom bi lay misaal kenn taxawut ci kanamam bu di ko gis ci ay gëtam waaye xam na ne koo xam nga koy gis mu ne ko la ma jàppoon lépp bàyyi naa sama yoxo nii dara nekku ci waaye bu rukkoo moom am na ñoo xam ne bu ñu daan nuyu seeni kilifa ca jiitu lislaam dañ daan rukkoo ba na leen siggilee kon kii julli saa bu rukkooee la muy wéral dëkk mooy màgg suñu borom bi ba ndax kenn nekku fa ku mu gis kuy tax muy rukkoo waaye kooku moom nga ne jàkk di ko gis ni suñu borom ne jàkk di gis ñëpp rek misaal mu gàtt ku tiim ay melentaan wala ay xorondoom di xool fa ñuy jële di xool fa ñuy jëm buñ ne yàlla ñu gis ñëpp dana yomb xam waaye nag bu fabee jëm bi ak bakkanam bi ak yoxoom yeeg bëtiwum ak teg tànkam ya lépp dëpp ko ci suuf la muy tegtale mooy moom mii du dara ci kanam magub suñu borom gi donte am na ñu daan nuyoo noona itam nga xam ne dañuy sujjóot dëpp seen cë dëpp seen bakkan ak seeni wuum ak seeni yox ak seen cati tànk dawuñ ca am dara waaye yii ma jotagul a lim ak yi ma limut yépp lenn du ca neen ndax suñu borom lu ci nekk ma ngi ko bind ma ngi ko téye te dana ci àtt nit ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne moom day balaa xelama dal rek daa waaj ñëw julli ñaari rakk lu mu ko fekk woon ci xalaat dana tàggoog moom ndax kii teew fi kanamam mu teew fi kanamam moo tax sëñ bu mag bi ne bu ñu la laajee ana ko ëpp ak tooñ diggante nag boromam tooñ ñetti xaaj am na tooñ koo xam ne nit ki daf koy tooñ suñu borom mu tudd bàkkaar am na tooñ koo xam ne nit daf koy tooñ mbokkum jullitam wala mbokkum nitam mu tudd xàq waaye am na tooñ koo xam ne nag nit ki daf koo tooñ boppam nag mooy noo ci lu yàllay tere yàlla ci yàlla bu sol sëñ bi dafa bind ci téere bi ne wan ma'zima dhanbi lil mu'akhkhir hatta tafutahu bila udrin duri bu ñu laajee ki ëpp lu mu tooñ suñu boroom ci bàkkaar bopp tuub ubbi na ay buntam na ko tuub gaaw mooy koo xam ne waxtu laa tàbb amut ngànt jaamu yàlla boo gis nag am na ngànt waaye ngànt yooyu nit ki mooy tànnal boppam ngàntul boppam waaye sariya moo naan lii mooy ngàntul lii su amul ngànt ba waxtu ba jàll nee na bu ñu la laajee ci ëpple lu mu tooñ neer koo xam ne waxtu ñëw na sone nañ sone ko jëkk ci noonu ma ko waxee ba nodd ba julli bañ dem ba tasaaroo mu ne ca la nekk amu ci soxla loolu lay teg ban ma'zima dhanbi mu axir waxtu julli hatta tafutahu ba waxtu wa dem ba jeex te moo ne duñ diine lu tëj bunt yépp tëj kolante ci misaal waxtu tisbaar ak takkusaan ku leen ci ëpp yërmande moo julli gee bariwul ci tisbaar saa bu tàmbalee ba bajante bi soo boo ko jullee julli nga tisbaar fayoo ko waaye am na nag waxtu wuñ ko gën a taama am na ku ma wax ku jaxasoon suñ sooy fan yii rek nee na koo laaj ne ko
daa am lu may laaj de mu ne ko bismillah mu ne ko waxtu julli dañu fa ñuy liggéeyee dañu dut ñuy may liggéey ba dañu ko dul may ñu julli waxtu wu ne waaye dañuy bàyyi ba dem kër ga def ko benn yoon moom la ñenn ñi wax en groupe suñ soy bu ne ko ah borom de fa mu ko gënale moom mooy fa bopp waxtu fa ko borom bëgg day mooy fa waxtu rek dañ leen a tere ngeen def ko mu ne ko déedéet mu ne borom mi ko digle de fa mu ko gënale mooy ca waxtu boo xoolee tisbaar ba jant bi so yàgg na la boo xoolee fi jant bi sooyee timis jot timis ak gee dañuy ànd dem ba fajar di jot diggante boobu nag bokk yi nit dana fi def lu bari loo xam ne dem jullee ko gën a yomb moo ko gën a gaaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee li ñuy jëkk a laaj nit ci bàmmeelam diggante ma awwalu ma yuxaasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyaamati as-salaa fa ida saluha kaafata amalihi wala xam ko waxee su xasee ba baax te la cay jiitu mooy fas ko yéene def jaarale ko nañ la ko sante nee na su boobaa su xoolee mu mel na ko waaj a mane waaye ànd nag ixlaas bu wéer gu leer nee na su boobaa yi ko des yëpp day yomb ndax yooya am na si yoo xam ne at mu jot lay ñëw wenn yoon am na si yoo xam ne sax nit ki du ko mas a mën a def ci dundam lu ci mel ne aj mag aj nit mën a dund ba faatu du ko mas a def ndax mënu ko walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila waaye am na ñoo itam asaka dund nañ ba faatu mosuñu koo joxe ndax amuñu luñ génne asaka kon boobu am na it ñoo xam ne weeru koor par at lay ñëw waaye mën naa am fekk leen ci wéri di goo xam ne dañ ko mas a def waaye nag julli moom ngantee tax nit duutu ko man ba mu wàcc ko li wér te wóor mooy ay bokkam amutuñ ci moom yaakaar ndax téere bii ma doon jàng léegi muy ak Jawharun Nafis am na ci yeneen sëñ bi leeral na ca bu baax a baax ku dem ba ne laaj ba mënutut a yëngu sax benn nee na juróom-ñaari xaaj la am ñeenti xaaj yu jëkk yi ku ko man def ca ñett yu mujjee benn ak julleem baaxul ba ca jiitu mooy koo xam ne mën naa taxaw temm nii ma def nii lalul fenn dara nee na kooku loolu mooy farataam su fekkee mënu ko bu mu tax mu def kaw lay na xool ba xam dana mën a wéeru ca lal ba wala ca armoire ba def comme déet su ko mënee ay ca wàcc ko bu ko mënut nga xam ne mënut taxaw te mënut a wéeru ci fenn di ko def na gàpparu boobee yi su ko mënee toog ne doj gi toog kuy gàpparu day yëkkati tànku ndeyjooram banque ko mooy taxaw su ko mënee mu defee ko noonu su ko mënut te mën a wéeru ci la def ko mu def ko noonu kon wàcc ko ba tey su mënut ci yooyu yi lenn mu yent yooyu taxaw temm taxawu wéeru toog jonn toog wéeru taxaw bu mu wàcc ko de te kooku ma nga toll ci ñu di ko xol ak di ko neexal ngir mu naan wala mu lekk kenn ku nekk di ko laaj ana foo dencoon nangam bëgg ca gaaw a jot bu roo garaw teg amutuñ ci moom yaakaar mu ne ko mën nga tëdd ak weta mu ne waaw mu ne ko gan ci mu ne mën na yaa yëpp de mu ne ko tëddal nday joor sa bopp jëm xibla rek ngay junj rukkoo yi ak sujud jël suuf teg ci sa jë boobu def mu ne mënut nday joor mu ne ko ndax mën nga ci am mooy mu ne waaw mu ne ko ay ca mu des benn mu ne ko mënut nday joor mënut ci am mooy ci tëdd ak wet mu ne ko waaw waaye mën ngaa jaaxaar mu ne waaw mu ne ko jaaxaar kon di junj su demee ba mënut a jaaxaar nag moom nga xam ne mënut gannaaw ga bañ na nag su boobee dañuy taxaw di xaar ba xam lu muy man waaye li fekk ruugaa ngi dem ak dikk moom du ko wàcc moom mii moo wax ni wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati koo xam ne yàgg nga tuddoo waxtu jot na nga ko jooxe bul nit ba mu jàll te amoo ngant loo xam ne sharia moo koy leeral wala takun muaxira salaati bi gayri udrin an al awqaat ci dul ngant moom doy na ci misaal bi ñu ko indee Tuubaa dañ koy fàttali di fàttaliwaat ci ñor bu ko julli ñor waxaaliwuñu ba muy dund
jeexitam yépp moo julliwoon fi rek ngay gis waaye ba mu demee ba sunu borom jëfi coobareem ci moom ba ñu indi ko Tuubaa gii bay bëgg a sottal la fajar xaar julli jot noddkat ba nodd ñu ne ko fa ñukk mooy dañoo fas seeni loxo ba mu set bi ñu dem julli ci bañ seen malee Sëñ Cerno ne Sëñ Mbàkke Buso nii da la ñu wax lu ngeen mën a nekk su waxtu julli jotee neen ko bàyyi dem julli ci xool leen bokk yi foofee ñu toll woon ak kookee ñu ñàkkoon keroog ak taxawaay boobee waaye njàngama daa mokk ci ñoom ñu di ko dund di ko def ci kanamam ba seen yaram tàmm ko ba nga xam ne dara mënut a dox seen diggante ko bañ jullee ba àggal ba def lañuy def lépp dañ daan def démb ak barki démb la newoon ci dëkk bi ak nit ak néew ci lañ gis nit ñi jongoro toog fa moo leen ko yëgal mënoon nañ ko def ba dem te kenn du ko yëg waaye julli moo yàggal seen jëf joojee kon mbokk loolu lu ma tax bay xel la waaye moom yi waxoon na masana tàllal yoo xam ba xasab ba génn ba ci ton ci mu jubal ko xocc ne julli mi ngi nii ku ko jubal bu ëllëgee loo dëngaloon julli dana ko jubbanti daal di koy sëggal ne ku ko sàggane ba mel nii su ëllëgee loo jubaloon julli dana ko bu seeree rek nga la ko te gannaaw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.